asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ANACIM am na mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi àndax dënnu yi ñuy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñu demee suba si ngoon si ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ne Mali lay jógee di wàlli ñëw si penku réew mi dañ xool suñu naatal satellite bi ñu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant comme ni ma ko doon waxee am nañ benn circulation cyclonique muy nuroox càllu weer di ñuy andil ngelaw bi nga xamante ni dina àndax ay niir yu àndax dënnu niir yooyu nag dinañ intéressé gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi tey si guddi dem suba si wante suñu demee si gox-goxaan yi nekk wetu Mali bi foofu ñu ngi fay gis ni taw yu bëri taw yooyu tamit mun nañ wàlli si ngoon si laal gox-goxaan yi nekk si penku réew mi nañ loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si li ñuy wax ay perturbation c'est-à-dire que ay taw yi àndax dënnu yi ñuy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak si bët saalum réew mi suñu demee tamit si diggu réew mi tamit ñu diggante Kaolack Kaffrine ba Diourbel foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu wante suñu demee si penk réew mi tamit guddi si ñu ngi fay xaarandi tamit ay taw diggante Kédougou Tambacounda ba Bakel si bët gànnaar réew mi nag foofu asamaan bi moom dina bëri ay niir rawatina si diggante Louga dem ba Saint-Louis suñu demee ba si penku réew mi tamit gox-goxaan yi mel ni Matam tamit ñu ngi fay xaarandi asamaan bu bëri niir wàllum température bi nañ gis ne que Mbour moo am température bu gën a wàcc ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñaar fukki degré ak ñeent mooy température bi nga xamante ni moom la ñu gën a ràññee si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda suñu demee si digg réew mi tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom mooy température bu gën a mag bi nga xamante ne moom la ñuy xaar si guddi si ñu ngi koy natt gox-goxaan yi nekk wetu Dakar Louga dem ba Podor suñu demee suba si ngoon si toujours instabilité bi dina des si biir dëkk bi rawatina si penku réew mi comme niñ ko wax image sat bi nu mu ko wanee woon am nañ ay perturbation yi nga xamante ne dina jóge Mali moom mooy wàlli ñëw si penku réew mi intéressé gox-goxaan yi nekk diggante Tambacounda Kédougou Bakel dem ba Matam léegi taw yooyu nag nañ wàlli si journée bi wàlli dem si sow réew mi intéressé gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee diggante Ziguinchor ak Sédhiou foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu loolu mooy tax tamit température yi gën a wàññeeku si gox-goxaan yooyu foofu tàngaay bi moom dina wàññeeku bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi 20 degré diggante Ziguinchor ak Sédhiou suñu demee diggante Mbour Dakar ak Thiès foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn si digg réew mi diggante Kaolack Fatick Diourbel ak Kaffrine ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett 20 degré ak ñaar si Tambacounda suñu demee si penku réew mi diggante Bakel ak Matam foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett wante suñu demee ba si bët gànnaar réew mi gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu tàngaay bi moom nañ ko nemmeeku bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom kon mbokk yi si tënk tey su guddi dem suba si ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi si bët saalum réew mi wante suba taw yi si penku réew mi lay jógee wàlli ñëw si sow réew mi mbokk yi lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar météo ñu ngi leen di dox di daje ba suba